jërëjëf mbokk yi am mbégte kontaan bu baax a baax pour ñu ñuy suivre ci ETDR Média di leen nuyu saa su ne fi leen tàmm di leen nuyu di leen toppal lépp luy làmb wala bokk luy actualité te bokk ci réew mi dañ koy jëlee jox ko ñuy suivre dañuy bàyyi xel saa su ne di wax ngeen wéy di abonné waaye di bës notification bi di xaar vidéo di wàcc en temps réel ngeen di ko mën a am comme ni ngeen ko bëggee saa su ne nee naa la vers le 14 avril foofee ci arène nationale ak Gorondoy Go Salam production muy structure bi nga xamante ne bii macha allah bi mu ñëwee ca làmb ba léegi mi ngi yokku làmb ndax dañ ne ku yokkul da ngaa wàññi mais mi ngi ciy bay waaram di ci liggéey lu am solo mu indil ñu nag affiche bi nga xamante ne bii amateur yi ñu ngi koy xaar ko waxtaanee ndax grand combat ñu ne la Boylo bu écrit caaro yi war ci bëre ki nga xam mooy Max Crazy nekk foofee ci école de lutte Papa Kane waaye combat spécial bi Tyson bu ngi neew war ci bëre ki nga xamante ne mooy Ambroise nekk foofu ci écrit tefes gi muy combat yu nga xamante ne bii ay combat yu am solo la ak xale yi nga xamante ne bii ñoo topp ci biir yëpp dina si ñëw benn par benn waaye nag ñu ngi toog ki nga xam ne mooy Boylo war a bëre grand combat bi dañ koy nuyu bàyyi ko mu nuyu ñuy suivre su ko defee ñu ñëw ci waxtaan bi loo maa ngi lay nuyu baax a baax di la siyaar. waaw delloo siyaar maam Thierno donc auzu billaahi mina seytaani rajiim ginnaaw sant yàlla julli si sama ñaari waajur waaw di sant waa Bawol nga mu dëkk bu baax a baax a baax di sant sama papa di ko ñaanal fa mu gën a fu mu jógee di ko ñaanal yàlla xare ko àjjana bu baax a baax a baax di ñaan sama yaay yàlla bàyyi ko ba ci kanam di ñaan sama tànn gudd fan ak wér-gu-yaram di ñaanal yëpp maire buy son ci man bépp paa buy fan ci man maa ngi ñaanal jàmm bu baax a baax di ñaanal waa réew maa ga mu dëkk di leen nuyu bu baax a baax di leen siyaare di nuyu sama mag yëpp di nuyu sama grand frère yi di nuyu sama idole dagaloo di ko ñaanal jàmm bu baax a baax a baax di ko wax daga maa ngi nii sa rek combat bi sa combat di ko nuyu bu baax a baax di nuyu sama mag yaaru di nuyu sama grand frère yëpp sama grand frère yi nekk Kaolack yëpp maa ngi nuyu ku ci mel ni Cheikh Tidiane Fodé gars yi nekk foofu yëpp aar jagataay ñëpp maa ngi bëgg di leen siyaar bu baax waaw di nuyu sama gars yi fi mu fekk nii rek di nuyu suñu président équipe Père Aline Sylla di ko ñaanal jàmm bu baax a baax di nuyu suñu papa suñu lépp Père Alla ko duñ ko mos a fàtte ba kaanu dee fii nii barab bu ñu fekk nii nii mënu ko xalal jox na ko dem bàyyi nu fi Père noonu lañ ñaanal yàlla xarit àjjana bu baax a baax oyofal suuf si kaw waaw di la wax yàlla na la yàlla oyofal suuf bu baax a baax a baax xam nga leeral bameelam billaahi koor gi waaw noo ngi woor comme dab woor dem entraînement wax naa noo ngi woor ñu dañuy woor waaw di nuyu sama gars yi fi ma fekk nii gars yëpp su ma léegi damay juum Thiès dafa gàtt moo tax mu ngi ci ginnaaw moom ak Brise de Mer numéro 2 kooku bu wax kooku sama noonu la bu wax sama noonu la du wax si ma jàmm waaw maa ngi koy bégg bu baax di béggee sunu grand aada Biris moom grand yi ne yëpp qualifié yi gars yëpp nooy béggee ñëpp di leen sant bu baax di leen gërëm di ñaan suñu booyam combat bi ñëpp yàlla maa leen ndam ku ci mel ni caatu ngéwal xam nga vaga 2 petit coin si booyam combat yëpp si booy yëpp ñoom leer de yàlla may leen combat ñanga ñoom ñëpp ak bul fa guy fa ga gars yëpp daal ku ci am combat daal maa lay ñaan yàlla may leen ndam waaw ñi ci amul combat yàlla may leen combat bu baax a baax a baax inshallah waaw maa ngi ñëw après ci ki nga xam ne mooy Sa Thiès parce que moom tamit comme li ma ko sànq rek nee naa ko la mooy sa problème mbër la bu nga xamante ne macha allah su bàkkoo mu neex su bëree mu neex nekk ci ay série de victoire mais am problème mu combat lan mooy lan mooy problème am Brise de Mer tamit am na combat dinaa si ñëw après mais yow am nga combat pour le 14 avril sa diggante ak Max Crazy lan moo la ko jëlloo Boylo waaw Max Crazy bon lam la rek nu war a bëre man amoon combat di waaj sama adversaire yàlla def ko tolof teg koy natu nu koy ñaanal noonu du X9 non béy maroon la nu koy ñaanal yàlla may ko tànn bu baax a baax a baax wéral cëram xam nga du wax gars yi nu jàppale ko bu baax a baax a baax na ko gars yi jàppale waaw béy maroon loolu lu ma taay jóg quoi na ko gars yi jàppale bu baax a baax a baax na ko gars yi jàppale xam nga ñi ko war a faj ñu lu waay def am rek nga def ko ci quoi mu jóg du wax waa CNG di ci wax waa CNG bu baax béy maroon nu ci wax waa CNG du jàpp ci bu baax a baax a baax ndax ndaw la quoi ay waa kër mu ko yaakaaram bu baax loolu moom du ma ko tay di wax fu ma toog dinaa ko wax na ko ñaanal bu baax yàlla may ko wér ba mu ñëwaat ndax ñun nit ñi loolu jomb nu quoi tey mënoonu xëy kale ndax feebar waaw ndox du wees quoi borom kër gu ñuul moom dara jomb ko mu nga xëy feebar mu nga xëy dem noo ko ñaanal jàmm bu baax ñaanal ko tan bu baax a baax a baax a baax Max Crazy nga jël adversaire bi nag Max Crazy combat rek Max Crazy mag moom lam boole nu sax du lam mais xam nga rek lam moom boo demee mu defe nii def nii rek bu ñëwee ku ñëwee dana mu door a tàmm quoi dama ko jël dem mun a yàgg moom lamb boole waleen tey ma ñëw nga wax ma loolu mooy lan kooku billaay wallaay lam man la gën a xam kooku lamb man la gën a xam ko waaw te man la si lam ci man lépp la yaakaar bëreeg ay ndaanan bëreeg ay bursin bu bawal non loolu dara ñëpp dañ ko daan mais dañ ko daan mais bëri naa diw mu daal la am ba njëriñ bëri diw maa ko daan mopp njëriñ waaw loolu bëri naa diw loolu du caaxaan loolu dara bëri naa diw fu mujj maa ko daan loolu bëri naa diw mu daan ma loolu moom mais Boursine ba may wex xat di saf sàpp la bëreeg moom bëri combat bu métti te yàlla waaw Bour sama grand la fu mu jaar moom lay jaar moom rek ñun ay bawal nan waaw du xam nga ko Max Crazy seetaan naa ko mu bëri bokk nañu journée Sambay tëgg na ma tëgg ko mu bëreem spécial kon man maa dox ba fekk ci yoon bi waaw moom gannaaw moom demul dañuy may ñun jàll suñu yoon ñun amul lu xalaat ci moom de non moom demul moom bu demul duñ ko dab waaw moo jiitu woon mu dem rampe ba maa ngi ko am
suñu ba teewlu ko ci moom. non moom nag nee na li ko yóbbee yëpp mooy que année balance moo ko yóbbee année balance bu xaw a yàgg te diir yàlla dogal na man mosuñu année balance noo ko ñaan waaw ñun moom yàlla dogal na mosuñu année balance ñaan na ko yàlla ñun nag chaque at dina proposé adversaire ñu proposé bu nee ba ci digg bi itam yàlla moo du d'accord yàlla mu nangu rek xam nga yàlla mu nga bëgg yàlla dawale ne li yàlla dogal moo ci dara te ñun ay jullit nañu lu yàlla dogal lañ ciy jël waaw dañ koy bàyyi ak moom. gis nga Max Crazy. waaw gis naa ko gis nañ si jàkkaarloo dafa ne passé non kooku yéemu ma. yéemu la waaw fees samay bët de barke yàlla kooku yéemu lu bàyyi. billaay wala waaye yow man équipe bi ma nekk dara dérangé wu ma ci àddina ay lambaloog fi ne ay bërekat ñoo fi fees del fii boo bëgg an la tal sa bëri neex la nag man noonu soo nekk ci équipe noonu bu ñu defar équipe billaay xaw na rey équipe papa kat na fa nekk de barke rasulullah équipe waaw fii ñu 3 mbër laa jox ma carte seen équipe yëpp daal lañu nee Omar Fall moom moo ko tàggat def li nekk si moom ak ñoom Ndiaye Malick man de Omar Fall moom tàggatuma man de daggaloo ma tàggat baax yaay per ala def ci man lépp taala postu seen mboxe ay tafatini ñoo noo ma tàggat maa ne samay doomu ndey saa gis ay adama ay xale yu ndaw waaw nekk fi seen kanam di fi jàngi bëre waaw ñun moom ñoo ne ko ci ay kanam ay ndooy laxas ñoo ko ñaan yàlla may ko wér tam bu baax a baax a baax man ñoo ma tedd seen keppaar laa fooye ci laa jàngi bëre waaw ku réew ma wala dëkk Modou Seye ak Njaaxum man amul lu may ragal dëkk seen booba laa dëkk waaw saa loolu doon sa bàyyi bëri moom waxtu ma ko si wax bëri fan nga toll ci wàccaay bi nun ma ne ko instant bi mën na ne pare nan de waaw su ma wàññi fen daal instant bi mën na pare nan daal la ci ëpp solo moom lépp jàll na la ci des moom suul si nii xaar nu dem matal suñu contrat rek waaw comme daam sa sortie bu mujj da nga machinil jël Boy Malika machinil ak moom tey nga ñëw jël ki nga xam te gëj na bëre te macha allah bi mu fi mujj ndam la fi jëlee diggante ak Boy Baldé nga war a bëre ak moom est-ce que du am tuuti lu mu xaw a pression si yow. non ku ma mujj ak mujj bi xaaj di bokk sax. bokkuñu déedéet ça fait deux quoi adversaire yi bokkuñu bëri bokkuñu te man ku ma lu paase man li sama kanam laa gis non bokkuñu. da nga jàpp ne Boy Malika moo gën a danger gën a danger mais bokkut mbër yi kenn bokku si morom kii ndaam la kii njool la bokkuñu. waaw kii bërikat la kii xam naa ne mu mëne bu suba laay wan ne lii la mëne. lu mu mëne moom. waaw bu suba laay wan ne lii la mëne. man li ma mën ak li ma mën bokkut sax. nee na yaa ngi moom du làmb yow 1m50 nga moom 2m jëm kaw la. kooku bu arbitre soufflé bu ñu taxawee du xeex du ma sut de. ñeme nga xeex ak moom yow. moom du xeex. moom li mu bëgg xam nañ ko bu soobee yàlla du. nee na yow sa bëre mosoo wane xeex. bu ko neexoon sama bëre ngay favoriser te moom ci li nga mën a yow la bëgg fekk ci la yow. bu ko neexee no sama temps yi koor ak koor dóor ba kenn wat bu ko neexee sama doo xeex ak moom. su ko neexee nu koor ak koor sama temps yi teg suñu xaalis teg sama temps yi xeex. mais dem jàngaluñ ko bëri xeex lañ ko jàngal. dañuy takk ay dàll ci garab muy door inde. kooku xoolal yéen lay sëlam rek yéen ñi xam ne xamu leen lu mu demee. yéen lay sëlam ñun ay nante nan booy. ay bawal lan du nuy ngaak de. doo leen ngaak barke Rasulullah. danoo na day cant maayante ñun li ñu dund ko de. na taxaw dëggal boppam sam mu xëy. du arrière yaa mën a garanti loolu yow. non si du arrière. garanti woo loolu de garanti woo loolu. bi ma gis démb ak li nekk ci moom wàccaay bi nekk ci moom ak mer gi mer. non garanti yow bul garanti loolu day arrière lii ma la wax incha allah ci kàttanu yàlla day arrière. bu arbitre ne prix day arrière. day arrière bu arrière ma teg ko lu métti lu dara lu teg ku waaye ma teg lu diis man li may daj instant bii nii non ma su kër ci kàttanu yàlla bëgg maa bëri une minute bëgg du ko rom ci kàttanu yàlla. Boylo billaahi wallaahi li ma def ak mes centre nii. Boylo baa biri si kii bi nii di ñëw nii neexut ak ndogu bi nga ndogu bu pare. noo ngi fi yaa ngi fi ci kàttanu yàlla nu yàlla may wér ak gudd fan ak tàlli fekkee dara bañ koo jot dara maa jot ba suur addu suuf liggéey suñu diggante mu taxaw sul ay tànk mu suuf samay tànk billaahi wallaahi ko nga jàpp si géma yi ñëpp doo ko arrière gis dama mas arrière si lamb ba ma bëri ba léegi yow mosaa dig na booy loo ngay dellu ginnaaw mosu ko dégg loolu yaan ma ko yàlla saa bu ma dellu ginnaaw su ma si patan seen bagage ñi bi xam ne man tey ji neew mu fi non non doy bawal la du nuy waat ba bawal gépp nuy sama papa Sallo père Bada Jon maa ngi koy woo ci combat bi ñu jàpp ci bu baax moom sama papa Sallo waaw ñëw leen ci combat bi Ahmed Assane avocat du Bawol comme d'habitude maa lay woowaat bu baax a baax a baax Double Dof comme d'habitude maa lay woowaat ci combat bu baax a baax a baax yow yaa fi neel Bawol gépp kenn du yow Double Dof billaahi wallaahi bu caaxaan jeexee ndax xam nga li nga dugg Boylo non Thierno moom wax dëgg yàlla fi ma toll nii sama entraîneur da kaa waxoon yàlla ko yàlla yërëm maa Sa Thiès mi noo toog mu xool nu bu soppi loolu yéen ku leen mën ni ngeen toll nii ba kaay ngeen dee leen di mën te loolu wax na dëgg te loolu dañoo gëm loolu ñun ba kaay nuy dee nii ñun ñuy toog fii ñëpp ku nu mën ba kaay nuy dee nii man ñun fi toll nii góor ëpp nu doole góor daxunoo góor ëpp nu fit barke alxuraan ko rémul lam nag kenn amul muy demee lam mën naa ñëw nag mbër muy bëri moom di nga daanu ñu ñaan na ko yàlla nag mais ñun instant bi góor mënu góor ëpp doole ba ci kaw ba ci suuf nag am góor ci mën amut roi ba combat yu ndaw waaye ma waay ci nga ma muy ma ne kooku mënta am dara si man bu soobee yàlla loolu ndaam mënu am ci yow dara billaahi wallaahi su ma la déggee maanaam kon combat amu ci sens amu ci benn sens encaissé xaalis dem ñibbi loolu ci am loolu dong la ci am si kattanu yàlla loolu laa ci gis non boo jàppee leen da ngay nax sa bopp de non li ma ko fekkee démb xam naa ne kii bëgg na combat bi de mbër mu ne ngay gëm sa bopp wax leen ne ci yow ak nga ñëw dëggal sa bopp
man li nekk ci man laay wax ak li ma gëm man bëri laa gëm bëri door mbay def gëm naa ne Max Sécurité dañuy bëri dañuy xeex su gëmee boppam waaw xaw ma nag nu ñëw aduna far mu taxaw ne te man fu mu taxaw da koy fekk bu soobee yàlla ci kàttanu yàlla fu mu taxaw dama koy fekk ci géew bi mais booy loolu bu caaxaan jeexee nag ñeme nga dox ci kaw booy kii Max Sécurité yaa ngi seen micro kay bu soobee yàlla Abdou Souley boo dox ci kawam ngay dégg ci kàttanu yàlla Birame nga dox ci kaw ci kàttanu yàlla man mosuma am adversaire bu dox ci kawam nag mooy bëri ba léegi nag man adversaire bu ma suuflee billaahi sa kaw laay dox waaw mën naa bëri ne combat bu miti dang mais ak bu ma suufleel ci kaw laay dox mosuma bëri adversaire dox ma ci kawam kii ci la bokk kii moom laay gën a dox ci kawam ci kàttanu yàlla incha allah ci kawam laay dox yaa ngi ko daa ko bëri man lépp maa ko lépp soob yàlla gëm naa ne lépp maa ko lépp gëm naa ndax man li ma compétir ko li ma mbapat ko kooku mosoo dégg ñu ne kii isi na moom mu ngi bee mbapat moo ko fi dégg mosoo koo dégg nee naa ko fuuf nee naa ko Boy Lo day wàcc sur le terrain di mbapat ci àll bi di dajante ak ay poids lu mënuma ceer neel ma ko mbapat ak arène bokkul dama ko ba génn suñu diggante nga xam ne bokkul keroog wax naa ko mu ñëw di tenc ma di ma ci tuñ ak ay lii yooyu amul si lam xam la lu ci am non man ñu jaay taaru ñun ay dof na ba kaar na fiy jóge buñ bàyyee lam na soo doon ay jaay doon ay njaay instant bi pour l'instant ay dof noonu ay koonan da lay ñëw bëre xeex bu ñu paree nag songo ba set correcté ci nit ñi mais pour l'instant nii non ay affaire nit moom dina ko tege nee waaw lam bi suur bi mu am defi nit fi dof ba kaar muy jee ki tëgg combat bi di seen nawle muy góorandoo yi jël xaalis bu bari nag fay leen te ku xam promoteur xam li koy jàppale mooy sponsor yi naam ñëwul ni mu war a ñëwee mais tey fan nga toll ci wàllu mobilisation pour le 14 avril. waaw di ci waat Pafal ak Iba Dieye maa leen waat ci combat bi gisuguma kenn nag pour l'instant nii kenn ñëwagul ci combat bi. OTDR ñëw na ñoom dinañ ñëw. waaw OTDR maa bëgg fii kañ itam da cee war a jàpp ndax gis nañu taxawal suñu papa Père Alla bu baax a baax loolu moom du ko fàtte di ko wax ñun ñëpp ñun équipe bi kañ moonu moom jaar rek ñun waaw ñun moom côté boobu wax na ci moom bu ñëwee fii mbër mu fi soxla bu koy jël tàggoo waaw ndax loolu moom la ko defal suñu papa ndax suñu papa ñun ko taxaw rek ñun gis nañ ko taxaw waaw di ci waat ñoom ñëpp di ci woo Pape Fall combat bi ñoo jàpp si bu baax a baax combat bi gisuguma kenn waaw Pape Fall maa ngi koy waat bu baax si combat bi Pape Fall ñëw jàpp si combat bi ngeen jàpp si béy Père Alsane su ma koñ rek maa ngi koy woo Père Alsane maa ngi lay woo si combat bu baax nga ñëw jàpp ci béy yi booy amee béy man béy laa bëgg ma jëlal man boobu soxlawu ma kenn ma gaa yi jëlal béy yi booy ma dem stade quoi Père Mansour maa ngi koy woo bu baax si combat bi Père Ndiagalo maa ngi koy woo itam si combat bi mu jàpp ci bu baax a baax Ndiaye borom cinéma Ndiaye maa lay waat ci combat bi ngay ñëw jàpp ci bu baax ci béy yi booy yi dem stade man lu soxlaa ma instant bi moom soxlaa ma dara ndax kenn ñëw ko ñoo ñëpp dañu war a ñëw jàpp ci combat bi Iba Dieye maa lay waat pour ñu ñëw jàpp ci Mame Cheikh gars yi ba ku ma déglu rek nee na nag boo yeexee stade bi da koy feesal bu nopp mbooloo bu laata si loolu ndax tey non ndax tey yow ak moom ku ci ëpp mbooloo lañ lay décorer kon jox leen ma ko ma denc suñu kër nee na nag yow boo yeexee moom mooy jël décoration bi ñii ma lay wool ñii ñan ñëw si jàpp ci combat bi nag gars yi ñëw si combat bi Pape Fall boo ko fàtte ñaa maa lay woo bu baax a baax baj di woo sëfaru kalandoo yi bàyyiwuma kenn képp ku dool kalandoo maa ngi lay woo képp ku dool cak-cak maa ngi lay woo xam nga képp ku dool yangu maa ngi lay woo sëfar yëpp képp ku doon sëfar taximan ñëpp maa ngi leen di woo sama booy bàyyiwuma kenn nen mobilisé wu ñëw jàppale ma ci bés bi bu baax a baax man bés bi laa am waaw ku ne nit ki nag ku ne la koy jàppale ci li mu am nga koy jàppale waaw maa ngi woo ñëpp ñu jàppale ma waa réew ma bàyyiwuma kenn su ma waa mbéjega sama koñ fu ma dëkk dama ñëw jàppale bu baax waa Ndiéy baax a baax Max Sécurité aw ma dara lu ma koy wax lu duma jàpp ko duma ko daan ko maa ko mën maa ko bu doole taala poste li ma def mor maana doom day nam naa trop nag barke Rasulullah nam naa la sama xel ak sama xalaat lépp nga ci yow nag mais nag nekk ci li nga nekk dama lay ñaan jàmm foo nekk góorandooy dama koy ñaanal jàmm bu baax a baax di ko wax ne xam ne tëggoon noonu mu am fa dee mu ñëwaat sapliwaat noonu kon maa nekam xam nga li yàlla xam doone quoi dama koy ñaanal jàmm rek quoi xam nga bés bi li ci bëgg lépp mu réussir xam nga di ci waat suma gars yi yëpp bàyyi ma kenn Mortala maa ngi koy waat bu baax daggaloo sama grand frère comme dab maa ngi lay woo Ali combat bi sa combat c'est Ali combat bi sa combat la waaw dama la waat yaa Cheikh Tidiane ak Fodé gars yi ñëpp sa combat bi seen combat la combat bi jàpp nañ ci bu baax a baax combat bi soxlaa taxawaay bu baax a baax te pour l'instant bi moom gisuguma kenn te gars yi dina war a ñëw jàppale ma Khadim Ndour combat baa ngi noonu Pape Sala combat baa ngi noonu Tafa Ndiane combat baa ngi noonu yéen ñëpp combat bi seen combat la ñëw la ngeen jàpp ci bu baax a baax maa ngi di woo si combat bi ngeen jàpp ci xam nga nuyu waa Tivaouane fa may nekk Tivaouane ñëpp maa ngi di bégg di leen suer bu baax a baax di nuyu Daba waa Tivaouane gépp maa ngi di nuyu bu baax di leen siyaare di wax ne combat bi seen combat la maa ngi leen wax ñaanal bu baax a baax man lépp Thier man du ma bëri mbër mu am ci dara lépp maa koy am bu soobee yàlla maa mën a bëre maa mën a xeex non gisuma saa bi mu war am kooku amee sens ëllëg loolu mu waxtu ko man wax dëgg la xale bu ndaw laa Thier loolu mu waxtu ay xale yooyu bu surbaat yi nga xam ne kii mu gën a féete xale nee na waa équipe Papa Kane ñoo koy ëmb indi ko ñoom réparé ñoom marle ak et cetera man Thiaroye Ndigal may ëm Thiaroye Ndigal ñoo may ëm indi ma ñoom Sa Thiès Brise de Mer Kolifay
Adama Mar ak boy yi ñoom ñëpp nu may indi ma xam nga taala poste numéro 1 par poste numéro 2 man ñooñu may indi ma man kon instant bi Papa Kane foofu armée la mar laa fa war a bëri instant bi waaw mar laa fa war a bëri waaw caatu ngeel amagoo ma demal toog dama ci kanam kontaan naa ci yow looy tàggatoo waaw comme ça du waar sama gars yi rek man instant bi moo amul du woote rek instant ko fi toll nii moom woote rek kese mu arrangé gars yi jàppale nu waaw waa poste Thiaroye may ñëpp maa ngi di woo si combat bi ngeen ñëw jàpp ci bu baax a baax a baax xam nga di waar sama gars yi ñëpp waa Colobane bàyyi ma leen waa Kastoor yung boyloo yung maa lay woo ci combat bi nga ñuy jàpp si bu baax yow combat bi si combat bi as boy gar ngay ñëw jàpp si combat bi bu baax a baax a baax képp kuy bëggee boyloo maa lay woo si combat bi nga ñëw jàpp si bu baax a baax a baax di wax ne combat bi foog gars yi jàppale ma ci bu baax a baax daam fu ma teg sama bët daam fu ma war a dem te combat bii moom fa war a yebu waaw di nuyu waat sama gars yi ku si mel Talla Cheikh Mboqe Tapha Tine Aliou Ndoye Abdou Fall Père Aline Sila ñooñu ñëpp noonu leen nuyu bu baax a baax di leen ziar di nuyu waat suñu waa kër Ndiaye Lo Aliou Ngom maa lay nuyu bu baax wax combat bi si combat la ngeen jàpp ci bu baax Ndiaye Lo combat bi si combat la di nuyu suñu waa kër jigéen ñi fi nekk ñëpp maa leen di bu baax suma booy ko ñoom bàyyiwuma kenn di nuyu sama booy yi sa fans club bi booy yëpp maa leen di ziar di jël seen loxo nuyu bi tis Aliou Ndiaye bu jox ko booy yëpp maa leen booy yëpp groupe bi ñëpp maa leen di ziar bu baax a baax di leen ñaan jàmm bu baax a baax a baax di wax ne combat bi moom rendez-vous le 14 incha allah waaw maa ngi woo ñëpp bawal gépp nag maa leen di woo bawal bu kenn des waaw incha allah na ñëpp ñëw bu baax a baax a baax nu ñu mobiliser Abdou Salam mu jàpp gaan gi duma ko daan ko day daw rek am arrêt day dem tërërë am na solo kon dañuy am mbégte kontaan bu baax a baax pour ñu doon suivre ci ETDR Média tey fi ñu nekkoon mooy Thiaroye Géej seeti ki nga xamante ne bi mooy Boy Lo nekk foofee ci écurie Thiaroye war a bëree la 14 avril ki ko tëgg nag di Gora Ndoye Go Solam production war a bëre ki nga xamante ne bi mooy Maxi Crési nekk foofee ca écurie Papa Kane muy journée bu nga xamante ne bi journée bu am solo la di ci jox ñëpp rendez-vous ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax di wax jàmm ak xewal yàlla na ko yàlla tuur ci askanu sunu gaal di jéglu gars yëpp nag dama émission bi damaa bett quoi pour ça gars yi koy déggul ni yogar ne day ñëw def émission du ko yëg waaw damaa bett nag cer maa ñëw entraînement dafay contact mu woo ma ma foo nekk nii man ko maa ngi contact maa ngi fay ñëw waaw maa ngi jéglu gars yi yëpp nag sama staff bi ñëpp maa ngi di jéglu bu baax a baax a baax a baax war maa def émission kenn yëgu ko maa ngi jéglu ñëpp nag ok cer merci beaucoup ah kon rendez-vous ci beneen programme jërë ngeen jëf merci beaucoup loolu rek ban ñu bulet ka jóge si ñebe ji ETDR établissement Touba Darou Rahman ci liggéey ay bâtiment lañu ko ràññee liggéey bu taaru lool te am qualité lool ñu dëkkmal nag liggéey bu yees mbokk mi déglul li travaux de réhabilitation du tribunal grande instance de Thiès ñu war ko defaraat ba mu ñoŋ ci anam yi mu gën a baaxee mbokk yi bu ñu jógewee foofu nag dañuy demaat ci beneen travaux de réhabilitation ci tribunal bu grande instance bu Mbour defaraat ko ba mu gën a baax def ci ay étanchéité de dernière génération def ci peinture yi gën ci peinture yi ba noppi teg ko ci ay loxo yu wóor militaire de Bargny bâtiment alimentation avec construction d'une fondation micropieux mbokk yi fondation micropieux nag mooy li nga xamante ne ni bâtiment bi du tegee ci suuf si da ngay defar micropieux yi ba noppi daal di jël bâtiment bi teg ko ci kaw fondation bi ETDR du yem foofu ndax dañuy dem Ñàkkurab dem Diamniadio dem Golf construction bâtiment de maison ci anam yu mu gën a baaxee ci këru dernière génération yi fondation yu mucc ayib liggéey ko ba mu gën a baax liggéey ko ba mu maaseeg jamono li commencé ci fondation coulage ba ci finition yi établissement Touba Darou Rahman daf ciy taxaw ba mu yem ETDR établissement Touba Darou Rahman travaux de bâtiment BTP génie civil fourniture de matériel prestation de service ñun ñoo ci toog bëgg ñu soxlaa nag mën ngeen ñëw woo ci 77 575 50 25 wala 33 824 57 43 ETDR accessible na pour ñëpp suñu adresse mi ngi fii ci Pikine ci Technopole bi ci yoonu arène nationale bi villa numéro 406 ETDR moo lay aar sàmm sa bâtiment ba mu am sax nag durée de vie bu yàgg kon nag gars yi daw leen gaaw songu ji ETDR ndax nag moo fi ne